xisa bu gàtt la boo xam ne ku ko teewlu mën nga caa jariñoo. sëriñ Abdul Ahad moo ko nettali nee na sëriñ Cheikh Mbay Yaaram moo ko nettali. sëriñ Cheikh Mbay Yaaram nag dafa bokkoon ci magi Cheikh Ibra yi ca bokk ci ñi ko gën a jege. sëriñ Abdul Ahad nee na sëriñ Cheikh Mbay Yaaram daf ko ne dañoo mës a xëy ab yoor fi Cheikh Ibra mu ne ko Cheikh Mbay mu ne ko Faal mu ne ko bul sori tey ndax damay am gani tukulóor tey tukulóor bu baax bu am alxuraan mi ngi ci yoonu jëm si ci man te dama bëgg bu ñëwee nga daloo ko teralal ma ko ndax borom alxuraan mooy teral mbokkam te yow borom alxuraan nga daat na leen tukulóor boobu di ñëw de day ànd akub taalibeem waaye taalibe bu mu àndal moo ko gën. ñu ne ko ah Fall ànd ak sab taalibe bu mu gën a mën a kay taalibe ba daa mës a seen sëñ Bamba te sëriñam ba mës a gis sëriñ bi gan ñi bi tisbaar di jot rek gan ñi yegsi nuyoo Cheikh Ibrahima ana Cheikh Mbay Yaaram mu ne ko noo ngi nii Fall mu ne ko sa gan ngaa ngoog mu ànd ak tukulóor bi yóbbu ko daaraam teraanga ju ne ma di ko defal di waxtaan ak moom ñu ne ci alxuraan ba mujj sëñ Cheikh Mbay na ko yow de nii nga mën a alxuraan boo gisoon sëñ Tuubaa dootooy dellu ndax mos nga koo gis mu ne ko moom rek laa bëgg a gis mu koy bëgg naa bala maa dem Cheikh Ibrahima Fall mi dimbale ma ba ma gis sëriñ Tuubaa ndax bëgg koo gis rek daanaka bokk na ci samay tànk. taalibeem bi doon warga daan ne man de mas naa koo séet damaa ne ci ab tool di bay ba mu yàgg ñu ne fas wële sëriñ bi nekk ci njaareem la mu war ci fas waxoon sol yére yu weex gisuma sax xar kanam bi waaye séen naa jëmm ji Cheikh Mbay Yaaram yooxu Cheikh Rafal bi mu déggee yooxu yi mu ne loolu lu mu ñu ne ko Cheikh Mbay day yëngu mu ne nañ ma ko indil ñu indi Cheikh Mbay bi mu agsee ba del ne ko Fall maa ngi tuub laaju ma woon ngir weddi waaye damaa bëggoon a xam li nga wax nu mu demee rek mu ne ko ana lu fa xew mu ne ko tukulóor bi dañuy waxtaan ci alxuraanam ju rafet ji ba ma ne ko boo gisoon sëñ Bamba dootoo dellu mu ne moom rek laa bëgg a gis ndax mosuma koo gis. taalibeem ba ne man day mos naa koo séen damaa ne ci ab tool di bay ba digg bëccëg sëriñ bi jaar fa ñu ne kee ca fas wa mooy sëriñ bi nekk njaareem ci loolu laa ko séen. Cheikh Rafal ne leen li ma leen bëggoon a jàngal nag kon yegsi na bindi wu ma leen bëgg a jàngal yegsi na daal ne koo xam ne soo ko séenee gën koo warta gën boo ko liggéeyee nooy def doom dama bëgg ngeen teg seen bakkan ci liggéey bii ma leen di liggéeyal sëñ Tuubaa ndax jëmm joo xam ne boo ko séenee képp gën koo warta gën ana boo ko liggéeyee la lay def loolu nag jàpp naa ne ñun ñëpp la ko Cheikh Rafal waxal nan sax ci liggéeyal sëñ Bamba lu ngeen mën a dégg lu ngeen mën a gis liggéeyal sëñ Bamba ko gën ndax ndongo boobee kat la tax mu gën sëriñam ba jëlewu ko ci ay téere waaye gis sëñ Bamba képp la gën ab sëriñam waaye yow mi ko liggéeyal nag te sax ci di ko liggéeyal kon nanu sax ci liggéeyal sëñ Bamba te liggéeyal sëñ Bamba yépp a baax waaye jàng xasidaa ci kawe weesu na sax buñ koy tuddee liggéeyal sëñ Bamba jaamu yàlla subhaanahu wa taala mi ni fi indi te bàyyi ni fi mboolem xeeti ibaadaat yi mboolem dajale woon xasidaa gi ci seen kaw xasidaa gën lu dul xasida Sëriñ Tuubaa ko wax ca tey sur Nasir nee na lépp lu ab jullit di def soo ca noppee yaakaar ca tuyaaba xasidaa ko gën kon na ngeen sax ci liggéeyal sëñ Bamba te di ko sellal lu ci am solo la di ko sellal ngir sëñ Bamba loolu rek laa amoon ci lu may wax di santaat yàlla bu baax Sëriñ Saliou ni ngi sant bu baax